mbokk taalibe yi Sëñ Tuubaa mi rek sa xalaat rek. sant rek Sëñ Tuubaa bi ñu boole ci kàddu bi. waaw gis nga boo xam ne nii kat ku si yàlla boole. war ngaa sant yàlla baax a baax. alhamdulilah. ndax képp koo xam ne nii faral nga fi ba asamaan set. ñooñu mel na nga judd woon ci ñàkk bàkkaar. biir Sëriñ Tuubaa boo xam ne nag ay Sëriñ Cheikh waxoon war nañoo sant yàlla bu baax. gis la buñ bokk ak ñëpp ci ñëpp bàyyee ñu kon nag ñu war nañu koo sant yàlla bu baax. sant Cheikh Fallou Sarr bi nga xam ne nii mooy doon suñu jëwriñ ci boole ci bis bi. ndax nee na képp koo xam ne mën ngaa saxal bisu màggal bu njëkk bi suñ ko weesee wootee nga teew si bu gàmmu jotee buñ ko wootee nga teew si toolu àllarba buñ ko wootee nga teew si garanté na la sa ëllëg ko nag moom tubaarkalla macha allah kon nag yàlla suñu ko bool defal ñu bal gi ñëpp nga teew ay déwén sa ay bari kon ñoo ko bokk def maanaam kooku mooy Serigne Sarr doon sëñ Mame Cheikh Sarr ak Serigne Bara Sarr kon moo nekkoon noonu doon sànni ay kàddu bañ nekkee ca daara ginnaaw yàlla maanaam suñu borom dogal moom nga xam ne mooy dogal mu nekkoon suñu jëwriñ ci lépp nag te yàlla suñu borom dogaloon lépp rafet ba tey ji maanaam kenn ñu maanaam mel na mbooloo ma nga xam ne ñoo ko bokkoon kenn manqué wut waaye kenn amul kers sa morom lépp rafetoon na kon sëñ Cheikh ñoo la ci siyaar de la ci say kàddu ci bis bi muy moom bu xasee nekk si waar yi warut a xalaat métti wala dara waaw sëñ bi moo ñu boole ñu boole moo jàng waaw mën a am si àdduna rek boole gi ñu sëñ léegi bu dajewaatee fii si sëñ Modou Moustapha bi wala ko maag ñu am liggéey bi taxaw bu rafet kon sant yàlla soxna maa nga sàmm mu yàgg ay doon doon jaay say daaw ñun lekk seen borom ko maanaam sëñ Tuubaa boo xam ne képp ku fanaan dara moom di soog suñu borom moom maanaam moom tàggu gàtt yi gàtt ba tax na ñu ko dundee fii ak suñu fan saa door na di marché yi daal tey moo tax ñu ko màggal ci dara moom ànd ko moo leen gërëm suñu fan saa moo tax ñu koy gërëm liggéey bu dem yaa ngi kanam ni ko yendoo li ko fas yéene waaw loolu daal moo tax parce que yéen a dundal ñëpp rek Fallou Sarr doom ni sëñ Mame Cheikh Sarr ay rakkam rek ñoo ko war di ñaanal rek Cheikh Ibrahima Sarr yàgg fi lool di ànd ak wér te ba nga xam ne liggéey boo xam ne fa la ko bëgg yóbbu yàlla na ko àggale ci coobareem te njaboot gi yàlla bu kenn manqué di ñaan suñ borom la ko cat te musal ci seytaane barkeb Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam ne kenn wérante wul ne ab liggéeyam sëñ Tuubaa nangu na ko kon Baye Fallou mbokk taalibe yaa ngi lay déglu di laaj sa contribution maanaam moom dañ koy mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rek tey wax dëgg yàlla ñu leen sant bu baax a baax leen gërëm. Baye Fallou Sarr moom sëñ Mame Cheikh Sarr moo nekk nii ngeen jàngatoo. di sant yàlla rek jërëjëf sant si yàlla jërëjëf salaam tey di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ndax bis bi lay jàpp ngeen ci baax seen taxawaay rafet na fii lépp lu fi war rek yéen ko seen jëm tax li am solo ñu ñaan si waa ñu teer bi sëñ Mame Cheikh Sarr saa borom ku doon fanam may ko wér boole ko fi rakkam ak ci doomam ak taalibe yi ak ñoom ñëpp nag ñu ngi ñaan nag bis bi nag ñu fas yéene dund rek sunn ak alxuraan comme ni ko borom digle woon nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa waxoon maanaam si borom na ko na nga ma defal bis nga xam ne buñ sa bis ne bisu mbégte mooy bis may daje yow
yow muy bis bii kon bis la boo xamante ni ni ko sëriñ bi wax rek képp koo xam ne maanaam digle nga ko ni sëriñ bi ni mu ko diglee ci lu baax képp koo xam moom ngay yendoo fanaane ko mel ne lii bi dawul dugg ci ñàkk bàkkaar waaw kon nag di leen sant bu baax di leen gërëm yàlla ñu fekk bare xanaa ko maa ngi def ñaan rek mbokk taal bi dafa am ñoo xam ne ñoo ngi fii am na ñoo xam ne nekkuñu waaye nag ñi nga xam ne ñoo fi nekkaale ñi nga xam ne nekkuñu ndax lépp rek lépp sëñ bi la lépp xëjul fii ndax suñu borom moo dogal moom maanaam ñëpp mën a teew moom yàlla suñu borom moo ko dogalul waaye ñi nga xam ne teewuñu ñi nga xam ne ñoo teew fii ëpp ñu leen pastéef suñu borom moo ko bëggee noonu rek kon mbooloo maa ngi sàkku rek ak ñaan ndax kenn ku ne ba maanaam kenn ku ne fu mu nekk bépp dërëm boo ci defoon nga xam ne sànni woo ko maanaam bu ñu jàkkaarloog image yi dañu xam ne ñoom lépp lu ñu defoon duñ ko rëcc te boo ëllëgee dana nekk ab soññee bu baax kon dañuy sàkku ñaan rek si wax si moo dëgg la ndax li nga ne maanaam ñoom nekkuñu fi te seen alal moo fi ñëw li ma koy firnde tey mooy lépp li fi nekk teraanga yéen a ko def loolu ngeen dajale indi ko fi kon kenn koo xam ne bokk nga ci dajale bi nga xam ne lépp sa liggéey agsi la ndax fii lépp luñ fi xéewloo rek ci teraanga rek yéen a ko def kon ko waaye nekk moo xam biir Sénégal la moo xam bitim réew nga xam ne la nga joxe woon mu jëm ci kër sëriñ bi loola agsi na sëriñ bi tamit leen ñaanal saa borom guddal seen i fan yokk seen i xéewal ba lépp léegi muy seen yéene ci kër gi saa borom mi ne kàttan ngeen kaa jox sant nañ ci baax jërëjëf Sëñ Tuubaa mi rekk képp ci xasida yi